salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar. ñu war a dellusiwaat tey ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. mu mel ni nag ci fan yi xëy na defaluñ leen kon waaye dafa fekk ne dañu xaw na xat lool sax waaye incha allahu taala dinañu am ñenn ñi nga xam ne joxe nañu seen tur léegi ñu ñëw ci tey ñoom bu soobee yàlla bu ko defee yéen di ngeen ci mën a bàyyi xel incha allahu taala ndem soob na yàlla. ci loolu nag xam naa Abdul Ahad lay doon ak Aïda Diop ak Samba Sow ak Sidi Fall ak Pape Diouf xam naa ci ñooñu rek la ñuy jël incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee comme suba la alxames du jomb incha allah bu soobee yàlla ñeneen ñi dinañ leen mën a indilaat seeni tur ndem soob na yàlla. kon suñu njëkkee jël Abdul Ahad tabian bi mu amee dafa nekk maa yu maanaam ndox la. étoile am bi nag nekk mariix mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee nag ay saraxam moom dafa nekk soow ak suukar ak diwlin bi jigéen ñi di toggee yooyu bu ko dee saraxe daal baax na lool. soow suukar ak diwlin bi jigéen ñi di toggee baax na ci moom lool mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne moom la war di xawma mooy heure bi nga xam ne moom la étoile am boobu di mariix di taxaw. bu dee dimanche dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. bu dee altine dafay génn 10 heures donc bu demee dafay dellu si 17 heures. bu dee talaata dafay génn 7 heures bu demee day dellu si incha allah 14 heures. bu dee àllarba day génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures. bu dee alxames day génn 8 heures bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala day dellu si 3 heures. bu dee nag incha allah bu dee nag vendredi étoile am boobu di mariix day génn midi benn yoon boobu lay génn. bu dee dimanche day génn 9 heures bu demee day dellu si incha allah 4 heures. kon loolu daal mot na cee bàyyi xel mu góorgóorlu ci bu baax a baax. bu ko defee nag am na benn aaya bu am solo bu ñuy wax wa huwa allazi jaala lakum nujuma li tahtadu biha fi zulumaati albarri wal bahri xad fasalna al ayati li xawmi yaalamuun. moo nekk 97e aaya. loolu daal baax na lool incha allahu taala ndem soob na yàlla mu di ko bind di ko jëfandikoo waaye bu ko dee bind nag day xool limu turam ni mu toll valeur numérique bi mu bind maanaam aaya bi lu toll noonu fa tabarakallah loolu baax na ci moom loolu ndem soob na yàlla. boo jógee ci moom Abdul Ahad da ngay ñëw ci Aïda Diop fa tabarakallah Aïda turabi la mu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla. étoile bi nag di Zuhratu di ay aljuma. Zuhratu mooy Vénus. moom nag Aïda ci liñ mën a wax ci kaw boo xoolee nit bu mën na doon nit bu mën a muñ. mën na doon aussi tamit nit bu ràññeeku. mën na doon aussi nit boo xam ne nit ñu bari dañuy am ci moom cofel yu bari daal yu mel noonu waaye ala kulli haal daal tabian bi moom turabi la. étoile bi nag di Zuhratu mooy Vénus. bu ko defee saraxam yi moom dugub la ak mboq waaye nag bu ko dee saraxe da koy jënd fanaanal ko ba xëy suba da koy saraxe. limu juróom-ñaari kilo bu ci nekk baax na. limu juróom-ñeenti kilo baax na. lim bu tollook azam tamit baax na. bu ko defee incha allah dimanche étoile am boobu di Zuhratu day génn ndem soob na yàlla 8 heures bu demee day dellu si incha allah taala
ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla bu génnee 8h day dellu si 3h altine day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn talaata 9h lay génn bu demee day dellu si 4h àllarba day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee alxames nag moom day génn 10h bu demee day dellu si 17h vendredi nag comme moo aaye moo tax day génn incha allah 7h bu demee day dellu si 14h te mooy 2h ci bëccëg mu bàyyi ko xel bu dee nag samedi day génn incha allah ndem soob na yàlla samedi bi 11h bu demee day dellu si 18h loolu lu mot a bàyyi xel la bu ko defee bokk na ci li nga xam ne daal mën na ko bind di ko jëfandikoo mooy ida samaa'u fatarat wa idal kawaakibu intadarat wa idal bihaaru fujirat wa idal xubuuru buxshirat aliman ba saar wi jeex daal waaye nag bu ko dee bind daf koy bind 14 fois 14 yooyu mooy tombeek limu waxaabu loolu lu mot a bàyyi xel la incha allahu taala bu soobee yàlla boo ci jógee ci moom Aïda Diop da ngay ñëw ci Samba Sow fa tabarakallah Samba moom Sow moom étoile ma zuxratu la waaye tabixa bi hawa yu la moom Samba Sow étoile bi zuxratu waaye tabixa bi hawa yu la maanaam tabixa bi ngelaw la bu ko defee moom Samba mu xam ne daal bokk na ci li gën ci moom incha allahu taala ndem soob na yàlla su ko mënee mooy muy saraxe tàndarma moom Samba Sow nay faral di saraxe tàndarma lu bari bari baax na nay faral di saraxe feuille blanche lu bari bari aussi baax na ci moom bu ko defee étoile am boobu di joxratu comme niñ ko waxee léegi dimanche moom suba si dafay taxaw 8h bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 3h bu dee altine nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn bu dee nag talaata day génn 9h bu demee day dellu si 16h bu dee àllarba day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 1h bu dee nag benn yoon boobu lay génn bu dee alxames day génn 10h bu demee day dellu si 17h bu dee vendredi 7h lay génn donc bu demee day dellu si incha allahu taala 14h bu dee samedi day génn 11h bu demee day dellu si 18h kon loolu lu mot a bàyyi xel la ki nga xam ne nag moo ci topp kon ci ginnaaw Samba boobu mooy Sidi Fall waaye laata loolu ñu wax Samba li nga xam ne moom daal war na ko bind di ko jëfandikoo su bëggee daal léeg-léeg mbir yi di gën a baax bokk na ci alam nasrah laka sadrak waaye mu ngi koy bind limu 832 fois maanaam saaru alam nasrah mu ngi koy bind limu 832 fois loolu daal incha allah lu mot a bàyyi xel la tey lu mot a góorgóorlu incha allahu taala ndem soob na yàlla kon ñu teg ci Sidi Fall tabia bi kat moom dafa nekk alhamdulilah tabia Sidi Fall alhamdulilah tabia Sidi Fall dafa nekk naar yu maanaam safara waaye moom étoile am bi moom Sidi Fall dafa nekk mariix mooy mars bu ko defee moom Sidi na fonk sondel na fonk aussi mburu na fonk aussi ceebu yàpp bu mënee léeg-léeg mu jënd xarum benn melo daal di koy def juróom-ñaari ndab wala juróom-ñeent ndab su ko mënut it fa tabaarakallaahu mu daal di góorgóorlu ci mburu mu baree bari loolu moom baax na ci moom bu ko defee étoile am boobu nag mu xam ne dimanche day génn 1h benn yoon boobu lay génn altine day génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h talaata day génn 7h bu demee day dellu si incha allah 14h àllarba day génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h alxames day génn bu ko defee 8h bu demee day dellu si
incha allah ndem soob na yàlla 3h. vendredi day génn midi benn yoon boobu lay génn. dimanche xaw ma samedi nag moom day génn 9h donc bu demee day dellu si 16h te mooy 4h loolu lu mot a xam la. bu ko defee daal allahu xayu qayyum fataahu radaqu wahaabu loolu baax na lool ci moom mu di ko wérd limu Muhammad suñ ko waxee mooy 92 waxuma nag maanaam baatinu Muhammad waaye tur wi noonu rek limu Muhammad bi 92 la loolu lu mat a xam la fa tabarakallah. bu ko defee bu ko mëndee mi wérdi suba ak ngoon baax na. li ci topp nag kon mooy ki ñuy daanele mooy Pape Diouf xam naa moo ci mujj ñi si des ñu xaar ba suba rek incha allah wala bu ci kaname bu jot gënee feex. Pape Diouf moo ci topp kon bu ko defee moom mi nga xam ne moo di Pape Diouf moo xam ne moom turaabiyu la maanaam suuf la waaye nag étoile bi dafa nekk otaaridu di ay àllarba. bu ko defee li ci ëpp moom mu xam ne dund gi mën na am ay difficulté ci njëlbeen gi loolu moom da koy sentir lu baree bari jaaxle da koy yomb lool sax ci njëlbeenu dundam waaye lii mujj ci dundam daal laa bëgg wax ne mooy dàqale njëkk ci dundam loolu lu mot a xam la. bu ko defee incha allah tabian bi du suuf la étoile bi du otaaridu saraxa mi nag di ñam bi ci la bokk ceeb ci la bokk ñebbe ci la bokk loolu mu bàyyi ko xel aussi bu baax a baax incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi incha allah. bu ko defee nag étoile boobu di otaaridu dimanche day ay moom Pape Diouf 9h bu demee day dellu ci 4h. altine day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. talaata nag mooy mardi day génn 10h étoile boobu di otaaridu bu demee day dellu ci 17h. àllarba day génn 7h comme moo aaye àllarba bu jant bi di fenk rek day ñëw taxaw bu demee day dellu ci 14h mooy 2h. alxames day génn 11h bu demee day dellu si incha allah 18h. aljuma nag moom 8h lay génn bu demee day dellu si incha allah 3h. samedi day génn midi benn yoon boobu lay génn mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci. bu ko defee nag moom mu xam ne baax na lool ci moom muy bind lii ma wax ni muy yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashadu hubban lillah. bu ko bindee 313 fois la koy bind jaysun su noppee mu bindaat zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaa'i walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwama wal an'am wal ardi dhalika mataahu alxayaati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. boobu tamit da koy bind incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 114 fois mooy tombe ak jaami boobu mu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla. bu ko defee mu teg ci falama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haadha lillah ma haadha bashara in haadha illa malakun karim. loolu tamit mu dal di koy binde 20 fois mooy tombe ak tur yàlla bi ñuy wax waduudu. bu ko defee mu daal di leen boole nag di ko jëfandikoo loolu daal baax na ci moom lool incha allahu taala ndem soob na yàlla. kon ñu yemandi fii ba suba ak jàmm incha allah ndem soob na yàlla yàlla def jàmm ak salaam.